Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu desiwaat nañu fi nga xam ne moo di Salim Sall nekk ci département bu Louga commune bu Nguén Sarr asalaamaaleykum mbokk mi. waaleykum salaam sang Mbaye na nga def. mën nañu fàttali sa tur. Assane Sarr. Assane Sarr dëkk bi mooy ban. Salim Sarr. ñan ñoo ko sanc. Massoane Sarr moo ko sanc. mu ngi jógee Mbatar Sump. Matar Sump mën na xam dool Sénégal. Mbatar Sump mi ngi ci commune bu Nguén Sarr. buñ koy sanc nag ñi nga ay mag la àndaloon. mooy ñan xam naa ca ñaari mag. muy Ndiora Gueye. ak Matar. ñoo àndaloon jóge Mbatar Sump. ñëw sanc fii ci Salim. biñ sancee Salim nag. muy dëkku cosaan. ñu nekk fi ak i rakk ak i mag. Bayat Sarr. tabarkàllaa nekkoon Rimbax Diop. muy seen rakk di seen doom baay. ñu jëli ko andi ko fii ci Salim. ni Salim dëkku cosaan la mu nekk fi. fa tabarakallaahu kon nag Salim moom mi ngi noonu. dëkk bu amoon tur la. dëkk boo xam ni dëkku cosaan la. lu waay di wut rek boo ñëwoon Salim da nga ko fi fekk. bu njëkk moom tund wii ku bu loolu jotee fu jànk nekk fii ngay ñëw loolu ko fi booy dem sare lañ la sëfal wala mbaam lañ sëfal yàlla defoon na ko fi ci Salim. maa ngi wax ni nag waaye ñi ma gën a wër tund wi ñoo gën a xam li may wax dëkk bi daal dëkku cosaan la yàlla def na fi xéewal yàlla def fi sutura te sutura ci la lépp xaj yàlla na sutura si yàgg ci barki yonent bi salaam. mën nañu xam dëkk bi biñ ko sanceeg léegi xëy na buñ mënoon a xam date bi waaye buñ ko xamul itam kan moo fi jëkk ne si village ba egg ci Baye Moussa Sarr mi yàlla ko fi yàlla bàyyi. waaw chef de village moom ki fa sanc moo jëkkoon nekk chef de village bi. waaw mu nekk fi ak rakkam. ba mu fi jógee itam ay rakkam topp ci ñu toppalante ay rakk lañ toppalante ba tey jii ci Iba Sarr. nan lañ toppalante ko. waaw ndax Massoane Sarr bi mu ko sancee fi la nekk. bi mu fi jógee. rakkam doom baayam Bayat Sarr nekk fi. Bayat bi mu fi jógee fa tabarakallahu Assane Fangom nekk fi. fa tabarakallahu bi mu jógee Baye Mandiol a ngi fi. Baye Mandiol bi mu fi jógee comme ni ma ko waxee woon. fa tabarakallahu Baye Ndiaga moom ko. Baye Ndiaga bi mu ko moom itam rakkam la ko jox Alaaji Aana. bi mu fi Ndiaga jógee Alaaji Aana jël. Alaaji Aana bi mu fi jëlee Mbay Sarr moo jël. Mbay Sarr bi mu jëlee fa tabarakallahu bi mu fi jógee Masaar moo jël. bi Masaar jógee nag fa tabarakallahu Baye Iba Sarr moo jël noonu la demee. ba si Baye Moussa. waaw kon daal dëkk bi kon penc mii rek lañ mën sant wala amoon nañ fuñ jaar saw egg si fii. penc mi Mbatar daal lañ jóge ñëw sanc Salim. boobu ba egg si fii. waaw ba egg si fii. tey fii itam teen la de. waaw teen la. maanaam fii teen la boo xam ne dañ ko teen ndax am na teen bu ko jiitu. waaw am na teen bu ko jiitu. teen bi ko jiitu moo nekk fële sondé nañ ko fan yee. géej la ab tubaab ba ko fi defoon. 52 la ko defaroon. 1952 waaw. gis ngeen tabaarakallahu ba tey noo ngi fii ci Salim kon nag yaakaar naa li mooy teen bi de. waaw mooy teen bi. teen bi mi ngi nii. barki démb rek lañ fi yandu. chef de village bi jël oto. ñu dem Louga jël machine. raw ko ba mu egg. ñu gas ko ba tubaab bi ko liggéeyoon. comme yemoon yem nañ fa teen bi daal géej la. teen bi géej la. kuñ ci dimbali nag te yàlla tax. mu dimbali ni ci. ndax fii ci Salim la te Salim dafa bari njaboot. teen bi jamono yoo xam ne si. prix daañu xëy di wékk. 7 heures suba ba 7 heures ngoon. te teen bi du jeex. ban date lañ ko gas. 52 lañ ko gas. 1952. waaw. teen baa ngi nii du jeex yàqu defu dara tubaab yoo ko liggéeyoon. sondé nañ ko nag comme forage. mën nañu xam ñaata mètre la. mètre yi de bari na de ndox mi 7 mètres la. te yaataay bi. maanaam fii ndox mi yem ba ci suuf 7 mètres la. 7 mètres la kon de baag bu ci dagg borom day ñàkk. kenn du ko génnee ku ci dugg mu wan la. teen bi. nit ku ci dugg tay mu lekk la. ndox mi guddee na 7 mètres. waaw ci kaw boo demoon bu ñu lay dugal ngay dugg ba egg soo laalee ndox mi da nga demaat 7 mètres muy soog a egg. doog àgg ci ndox mi. waaw gas nañ ko bëgg démb.
pompe nag ku ñu ci mën a dimbali te yàlla tax ñu dimbali si ndax garab yaa ngi ni buntu ko amoon tey jigéen sax mën nañ ciy roose fii forêt la woon ay garab lañ fi jëmbatoon garab tubaab waaye nag bu ñu amoon rendement comme que Sénégal day dox bu ñu amoon garab yoo xam ne meññeef la rendement la kon jigéen ñi daañu ci mën a liggéey ak ndaw ñi xam ne amuñu métier ñu toog liggéey ci Salim Sarr jërëjëf kon ñu def seeti siyaare mag ñu baax ñi kallahu mu mel ne fii nag béréb bi lan la woon waaw béréb bi jàkka la woon jàkka ji mag ñoo ko fi de woon Baye Mandiol moo ko jiite woon Baye Mandiol nan Mandiol Sarr nekkoon chef de village su Salim Sarr moo bu jiite woon mag ñi defaroon jàkka ji macha allah jàkka dinaa riir wasa suba ngoon dara daawul jeex fii mag ñi nag dem nañu armeel yaa ngi nii mag ñaa ngi tëdd fii nekk xale ya fi des ñoo fi des jumaa ji fi la jumaa ji ni mu xate kon na egg ci xabru yi waaw mën nañu xam kan moo tëdd fii waaw ki tëdd fii mooy Baye Mandiol Sarr moom laa doon wax ni moo jiite woon jàkka ji moo tëdd fi tabarkallaahu moo jur ñoom mbargu ak ñoom mañ ak ñoom mbay si Sarr ñoom mooy seen papa ak mbargu mi nekk Tiwaawan ak ñoom bayaat ñi nekk Italie kii mooy seen papa mi ngi tëdd fii Bayaat Sarr góor gu ñàkk caaxaan waaw moo tëdd Bayaat yàgg naa ko xam waaw ay doomam nag ñoo ngi Italie ñu ngi Italie ñoom Cheikh ak ñoom Modou ak ñoom bayaat fa tabarakallaahu moo ngi fii ci rawdu yi yéen ñi ni seetaan fii ci Mbadiar TV kenn ku ne nag nga jéem a jàng fukki ixlaas ak benn yéene koko ñan ñoo tëdd fii waaw ñu tëdd fii moom mooy mag ñu baax ñi rek ku ñuy wax Baba Dieye mi ngi fii Baba Dieye ku ñuy wax Andala Sarr mi ngi fii ku ñuy wax Alaaji Ana Sarr mi ngi fii Baba Dieye mi ngi fii kon mag ñu baax ñëpp ñi ngi tëdd Modou Sarr mi nga tëdd fële Assane Sarr ma nga tëdd fële fa tabarakallaahu Njuga Njaay ma nga tëdd fële moo jur Papa Njaay mi ñu bokk Aliou Sarr mi te suñu bokki fële yaa fa tëdd ñoom Nayal ak ñoom Baye Mamou ñoo tëdd foofu côté bële Baye Njaga Sarr ñoom ñoo fa tëdd Baye Njaga Sarr bële ngay seet Ana Njaay fa tëdd moo fa tëdd boo demee ci yële ngay seet Njaga Sarr moo fa nekk ancien combattant 39 40 mooy kan xeex bayat ma nga nele kan moo tëdd fii ki tëdd fii mooy sama yaay ak sama papa ñoo tëdd fii Anta Maram Diop jeeg gi dañuy wax dagg lënd kat gu ñëw fi ma la ko joxoon añ wala reer Baye Njaga Sarr mi ngi nii 39 40 la ànd ak tubaab yi xeex ba del siyaat am médaille d'or waaye la mu amul yëpp da ko bàyyi tubaab yi dikk jaamu yàlla fii nekk fi ay làkki ñam bi nekk fi ba dee fi kooku mooy Sarr mooy Baye Njaga Sarr mi ngi tëdd fii armée yi rek ñu baax rek a fi nekk ñi ngay seen ñi mooy Ana Ndiaye fa tëdd Ana Ndiaye moo jur Mbaye Sarr ñoom Mbaye Alaji Sarr Bayat Sarr fee gaayee toll ne Bayat Sarr fa nekk moom itam ku amoon mbooloo yàlla defal mu am njaboot bu jigéen tabarkalla macha allah ànd ak ñu bare am mbooloo mu bare muy Bayat Sarr Bayat Sarr ku amoon nit ñi la ay doomu jigéen fan lañ toll ñoom doomu jigéen nag mun ma ko lim de mais xam naa ñàkkul ñoo ci xam waaye am na ku nekkoon Berkoom am na ku nekkoon Dagaj waaw fa tabarakalla njaboot na bu baax a baax moo tëdd fii waaw góoru yàlla la woon ku baax la woon waaw njaboot gi tam macha allah ñu am diine lañu ñu am Pastef lañu ñoo tëdd fii fa tabarakalla fi nga armel yaa nga nel kene mooy Njuga Njaay moom moo tëdd fële fa tabarakalla di mag ñu baax ànd tu ñun wuuf nu dool lool moo nu wuufoon ñu nekk ay xale yu góor moo nu wuuf suñu dara manqué wul dafa naan lu mu manqué ne ma jox leen yàlla ko yàlla may àjjana ji amiin barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw ñun noo leen di fekk de parce que boo waxee lu xam ne du safaan baatam de ci yow lay wàcc li ñu wax yëpp di ko mbébatu nii dañ koo xam dañ koo dunde moo tëdd fii Njuga Njaay mooy bàyyi Papa Njaay mi fa tabarakalla di magi Aliou Sarr mi fa tabarakallahu ñu doon nit ñu baax ñoo xam ne si nit ñu jaamu yàlla yoon bëgg seen sëriñ fonk seen diine fonk seen njaboot ñoo taxaw ni yaay ma nga tëdd ni Anta Diop dund na téeméeri at fa tabarkal musta naak mu ngi nii waaw Anta Diop moo tëdd fii musta naak boo ko waxee mu ne asalaamaaleykum fay la bu baax di ñaanal xale yi moo tëdd fii waaw waaw kon xale yi nga xamee ñoo seetaan lii te dëkk ci dëkk bi yaakaar naa ne warugar la bu ñu egsee rek ñu ñëw siyaare seen maam yi waaw xale bu ci bëgg a jag dey boo ñëwee da nga dugg ci armée li ñaanal leen ndax soo leen ñaanalee da nga am wërsëg da nga gudd fan da nga wér loolu moom xam naa ko ndax mag ñi tëdd fii dañ doon lekk lu lew di jaamu yàlla di seeti mbokk ñoo tëdd fii xam naa daal xale bu ñëw fii wax leen seen soxla bu soobee yàlla sa soxla yàlla dana ko faj ci kàttanu yàlla man de bu ma ngàddee sama saak bi bala maa dem danaa jaar ci armée li siyaar leen nee na mag ñi kat maa ngi wuti te maa ngi ñëwaat te fii lay yem fii la bu ma dee fii lañu ma indi yàlla xam na ko yàlla laa koy seddeel kon nag dëkk la boo xam ne si kër gi mooy kër gu mujj gi kon ku fi ñëw ñaanti yàlla faj sa soxla kon nag mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Mbadiar TV wax dëgg yàlla li daw na yaram waaye képp koo xam ne egsi nga fii na nga egsi ci armée li ziyaare si mag ñi nga xam ne ñoo tëdd fii doon ay mag yu baax bàyyi ko tabarakallahu mbataar sumpu tabarakallahu kon wax dëgg yàlla commune bu Nguer Sarr ci yoonu Sakal bi kon lii daal wax dëgg yàlla yéeme na kallahu imam Mouhamadoul Mansour ñu ngi lay nuyu di la ziar
sëñ Babacar maa ngi lay fay waaye di la delloo ziar. gis nga jaar-jaar yi nga xam ne jaar nañ ko ci dëkk bi nga xam ne tabarakallahu ay chef de village yi xam naa ne imaam yi itam ñàkkul ñoo ci xam ba egsi fii yàlla dogal ñu lan nga ñuy wax foofu. waaw chef de village yi fi jaar na comme ni ko mbokk mi waxee rek. loolu la tëddee ba agsi fii ma agsi. na répété waat rek. ci wàllu imaam yi. imaam yi fi jaar nag gannaaw mondial daal. sama papa moo fi jaar. sama papa jógee yàlla doog maa fi nekkandi. gis nañu imaam mag ñu baax ñi taxaw nañ fi liggéey ko liggéey bu rëy bee ba egsi fii ndax yéen xalaat ngeen te jumaa ji en tant que jumaa ji ni mu toll te population bi mi ngi toll ndax xalaat ngeen bis ñëw ngeen yokk ko wala ngeen def ko neneen pour ñi lay seetaan ci internet bi tey defal kat lu baax ñu jàppale leen wala doomi dëkk bi jàpp ci. waaw Babacar nga loqi samal lañ ci loolu du ñu nelaw. chaque jour noo ngi ci di waxtaan. xam nga peuple bu toll nii. ak jumaa ji toll nii. xam nga ni jaaduwul. waaw noo ngi dox nag di wax képp koo xam daal man nga war a jàppale jumaa ji ba mu yokk ba mu gën a yaatu. dina baax ndax fii nag bu jumaa amee ñëwee bu nu amee ay gan dañuy lal ay basang ci biti xam nga loolu rafetul. daanaka mag ñi rek ñooy dugg ci biir xale ya gan yëpp dañuy génn ci biti. ku nu mën a jàppale noo ngi ci def nag. am na lu ñu dajale kas ñëw. waaye ku nu mën a jàppale daal ba mu gën a gaaw. ba mu gën a yaatoo rek. noo ngi ci dox guddi noo ngi ci jox bëccëg. yàlla jàppale mu gën a sotti. lan ngay soññi mbooloo yi nga xam ne fas yéene ci bis bi le 18. li may soññi mooy ku fi ñëw gis jàkka ji rek. loo fi mën a bàyyi rek. nu tàmbalee ko ba bu dellusiwaatee rek fekk jàkka ji raase. képp koo xam ne daal ñëw nga fi daal gis jumaa ji jàppale daal noo ngi ñaan ndimbal. lépp lu ci waay man nga waddal ko fe rek tabarakallahu nu jëm ci soox ba bu bis bu ñëwaatee rek yàlla fekk jumaa ju mag. ndax am nga numéro boo xam ne tabarakallahu ku ci doon woote jot la wala mu jot waa dëkk ñu jàpp ci jumaa ji. waaw am na ñaar. bisimilah. mooy 76. 474 44 61. am na itam 77. 394 94 37. waaw am na Bilal bi tamit am na numéro. bisimilah mooy 77. 111 66 60. kooku mooy numéro. Bilal bi Assane Sarr. kooku tamit lu ko waay jox rek incha allah dana ak ci dëkk bi. waaw. jërëjëf Pape Ndiaye di lay nuyu di la ziar baax di la ndokkel en tant que yow lañ fi dem nga nekk en tant que extérieur kon obligatoire la nga ñàkk Pape ñu ngi lay nuyu. di lay ziare di la bal ak di am kontaan ci sa taxawaay. nga ñëwee ci dëkk bi. ak recherche yi nga fi def. ñu ngi lay ñaanal fi nga bëgg a àgg yàlla na fa yàlla àggale. xanaa di wax ni li fi kilifa yi wax rek. ñun waruñu ci woon a teg dara sax. waaye comme dégg nga ñu rek daañu wax lii suñu xalaat. bismillah di woo ñëpp. comme li imaam wax rek. ci jumaa ji. bu ñu sañoon tey mu nekk grande mosquée. waaw ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne si am nga loo mën a def te yàlla tax rek. nga jàppale ngi suñu jumaa ji. bu daje bi ñëwee képp koo xam ne si ñëw nga ci. te am loo mën a joxe te yàlla tax daal. ñu ngi ciy woo ñëpp. képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. ñu ngi lay woo ci bis bi. kon ñi nga xamee ñoo dëkk ci Salim Sarr ak yéen ñi nekk extérieur fan ngeen ci toll ci liggéey boobu. xanaa nekk ci rek nekk ci liggéey bi di woo képp kuñ ci mën a jàppale rek pour ñu yokk suñu jumaa ba mu nekk grande mosquée. ñu ngi ciy woo ñëpp nag ñëpp képp kuy jullit rek ñu ngi la ciy woo ak mboolem ñëpp rek daal ñu ngi leen di woo ñu ngi woo ñun ñëpp daal ñu ngi leen ciy woo ñu ngi leen di siyaar di leen balaax di leen balaax jërë ngeen jëf. kon mbokk yi tabaarakallaahu xam naa rek dañuy santaat yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye Bamba Diar moom ngeen àndaloon fii ci Salim Sarr fas yéene préparé nag le 18 février incha allahu fii ci Salim Sarr kan mooy def waxtaan mi nag sëñ Ahmed Sarr yaakaar naa ne kenn du ko laaj ndax doomu dëkk bi la kenn la ci dëkk bi di xaritu Sénégal gépp waaye di xaritu waa bitim réew kon nag tabaarakallaahu ñun ñëpp nañ ko waajal. kon nag képp ko ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ñi ngi la ci woo nga xamee nag Salim Sarr dëkku diine sëñ Ablaye Sarr dina fa jàng yu am solo incha allahu ginnaaw bu jullit Sarr ba pare kon nag rendez-vous bi Mbaye Ndiaye Bamba Diar kañ la le 18 février incha allah fi ci Salim Sarr commune bu Ngën Sarr